mu ne ma waxal lan nga bëgg ma may la ma ne ko yónnee ma 2500 wala 3000 mu ne ma maa ngi lay yónnee dara parce que damaa bay sama ñam bi ba noppi jaay ko fi mu nekk nii am naa xaalis ma ne ko yónnee ma 2500 alaaji ma ñaanal la mu yónnee ma 60000 ma ne ko waaye lu may doyee 60000 yi nga ma yónnee mu ne ma ngir yàlla wa rasulillahi bul génn di ko maye parce que xam nañ lan mooy mbay maanaam boo utee suuf ba noppi di nga ut ay soldats yoo xam ne ñoom ñoo koy topp tostaan ko wëlbati suuf si li ñuy wax labourer la terre nga ut suuf soo xamante ne ni di nga am système d'irrigation yu varié système d'irrigation ciblé maanaam bi nit ki di for arrosoir dem arroser la ko ak système d'irrigation goutte à goutte am na ñoo xam ne ay jet la ñu am machine yooyu yëpp dañ koy jënd nga teg ko ci àll bi dénk sa jiwu suuf si multiplier la ko par 100 par 1000 jox la am ay jigéen ñu nekk ci village bi nga nekk ñoom ñooy ñëw wittal leen nga fay leen par semaine 100 000 francs ñu boole ko ci seen keesu association am nu ñu mën a suqalikoo boo amee yenn produits yi nga jox leen ko ñu defal la ko transformation produit céréales local nga jël lii nga indi marché Gueule Tapée comme man nekkaguma baykat bu mag baykat bu ndaw la mënuguma jaay yenn Auchan yeeg yooyu góorgóorlu di taaba moo tax président de dafa exportation saay man sama mbay nii yàlla baax na yàlla baax na mais insister foofu ci président de la république jour bi nga ko invité parce que man parfois damay xalaat comme avant bi ma la waxee dama lay invité ma ne Pape Sidy tey bu toogee wala doomam xanaa xool ne mas ngaa toog ak kii di actuel président de la république tey nga doon waxtaan ak moom tey ñu wax ni rek tey Diomaye bi nga njëkkee toog ak moom c'est-à-dire nga wax ak moom ak tey nga ko gisee lan nga gis ci moom par exemple lan nga ñu mën a wax ci moom yow mi nga xam ne yow jege nga ko ba xamoon nga ko. waaw c'est une personne avec plein de valeurs nit ku bari valeur nit ku ma xamoon dey mooy Diomaye man bon excusez-moi bu la procureur di autosaisir Joms laa ko doon Joms nit ku bari valeur la dafa ameen problème mu ndengeleer bi et on en avait parlé dans Good Morning. ma dogal la foofu parce que foofu jamono jooju ñu bari bëgguñ ko woon jël ci yenn plateau yi yow nga am xaw ma lan courage ak jël ko xaw ma lu tax jël ko ci teg ko ci plateau te ñu bari bañoon jamono jooju parce que man après am naa lu ma ci xam loolu la nga def nga jël risque boobu. man moom yooyu garaawul moom pour ay am courage ak affaire yooyu noonu. yooyu moom garaawul. man j'ai partagé des plateaux avec Pape Alé Niang j'ai été présenté naa émission yoo xam ne Pape Alé Niang daf si doon ñëw di chroniquer présenté naa émission yoo xam ne Pape Djibril Fall daf si doon ñëw di chroniquer donc man yooyu c'est pas grave man garaawul mënut a rëy ba gudd ma ba jaaxal ma mu mënti toll daal communication la tu as envie de faire passer un message tu penses que tu es dans l'injustice saa yoo ñëwee wax ma ko danaa la jox kàddu et chaque jour j'en fais chaque jour ma def ci sama kéemtalaay kattan Diomaye Diakhar Faye président de la République bu Sénégal bii tey bi ma xam nit ku am valeur la parce que bi ñuy waxtaan dafa doon ñëw wax juste pour jooyal ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw maanaam ñi nga xam ne seen baat yeggut fenn fi moo ma dimbale ba ma xam ñi ma waroon a jokkool pour mën a defal góor gi Ngalgóor Jon portrait parce que defaral naa pas boobu portrait Diomaye aussi bi ñu demee par exemple man ak Sonko am na benn photo bu mu posté page Instagram am boo xam ne man ak moom ñoo ci nekk dañu nekk kër Serigne Touba ci jamonoy màggal gi Sonko génn ci saalu Serigne Bass Abdou Khadre ñu dajee ci bunt bi ma nuyu ko ne ko jaajëf waay c'est la première fois may nettali affaire bi nu mu demee ma nuyu ko ne ko jaajëf waay kii kan la Sonko waxal piip ma génnee audio yi boobu Mansour Faye moo doon wax naan na wax piip ma génnee audio yi bi mu doon wax day sàkk sukk xaw ma ma ñëw ne Sonko waxal piip ma génnee audio yi Sonko reetaan ñu déconné après bon il est parti loolu rek lañ jot a wax jour boobu après mu jël ko dugal ko page Facebook am daal ne jàmbaar dëgg la mais nag tooñkat la depuis loolu maa ngi koy wax défaillant la mais xam naa ni booy patrouille nee nañ naa bàyyi di wax Sonko défaillant mais bàyyeeguma ko suba xam naa dinaa ko waxaat mais bon c'est bi ñu paree man ak Sonko dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko waroon a régler beneen problème boo xam ne dañ ci d'accordul man ak moom amoon nañ ci ay désaccord Diomaye ne ma il faut que tu ailles voir le président il faut que yéen ñaar ngeen toog ngeen waxtaan parce que ce point là t'intéresse et je sens que lui aussi c'est Diomaye qui m'a demandé d'aller voir bi ma dikkee ma fekk fa Fatima Mbeng qui était ma copine sama xarit la
Qui était? waaw qui était ma bon Fatima bi muy nekk sama xarit boobu nekkagul woon ci Sonko boobu yàgg na c'était super Fatima moom mooy directrice de les pupilles de la nation. Ouais, mais ça xarit la ba léegi. bon sama xarit la ba léegi bon qui était vraiment sama xarit la woon avant ma koy gis ci jour boobu noonu Sonko man ak Sonko ngi dugg ci bureau am defe naa ay booru 18h 17h di xuloo ba 23h Fatima moo dugg génne ñu dafa dugg ne yoo yéen pareegu leen ñu ne ko nii waaw may ñu tuuti ñun ñaar ñëpp ñoo ko waxandoo parce que le débat était tellement passionnant si ay affaires yu bëri lañ doon waxtaan ci intégration africaine waxtaan ci politique u Sénégal waxtaan ci société yi nga xam ne ñu ngi ingéré wu si réew mi on a vraiment parlé de pas mal de choses am na si yoo xam ne yu bëri secret la li bi ñu waxtaanee ba pare après Fatima dikk ñu taxaw ma génn taxaw mbala ko daal ne Sonko mii ngeen di gis nii moom mooy nitu Thiès la quoi tu vois un peu on a déconné en fait c'était juste pour te dire que c'est le président de la République qui m'a présenté celui qui était prédestiné à être président pour moom mooy le destin il fait les choses yow loolu contrôlé woo si dara et puis ma mën laa xamal ne la billahi wallahi taala bon Diomaye c'est quelqu'un de passionné maanaam bu bëggee benn affaire daf koy def gis nga li réponse bi mu tontu tubaab boobu naan ko est-ce que vous seriez choqué de voir les militaires sénégalais en France da ko gëm c'est-à-dire loolu bi mu nekkee xale ba léegi mu ngi koy préparé da koy c'est-à-dire c'est une personne entière Diomaye c'est une personne entière nit ku baax la mooy li Sonko wax naan nit ñi dañoo am chance ba dal ci moom nit ku baax la bon loolu moo nekkoon suñu petite anecdote de